doomi dëkk ba dañuy jaar. ñoom ñuy xeex ñu reyante ba dëkk ba tasaaroo. ñu jaar ci suuf ñu jël suuf nag di exploité xool nañu def Libye. ci doomi Libye yi lañ jaar rey Kadhafi lim nar a doon Afrique suñu autonomie totale lañ doon nar a am. ci téléphone yi ci lépp. mais gis nga niñ ko def ci doomi Libye lañ jaar rey Kadhafi. jaar ci suuf nag di exploité seen ressource seen pétrole bi di yóbbu. fi mu ne Libyen yi dañuy jënd pétrole dañuy def lépp. seetaan naa vidéo boo xam ne ab Libyen moo toog di jooy. AGT News. bien sûr mais mi ngi door a xam dëgg gi nekkate européens yi dañ leen naxoon mi ngi door a xam lii Kadhafi bëggaloon ni seen dëkk ak Afrique. ak Afrique di jooy yi xet mag bu jëmm di jooy yi xet nii. si parce que nee nañ doomam na ñëwaat mu làkk. voilà ñu koy traduire français muy wax arabe ñu koy traduire français mu ne dama rëccu man ca ñi jàpp Kadhafi ray ko ci laa bokk nii la ko waxee man ca ña ko jàpp ray ko ca laa bokk tey nag laa regretté tey la ma def ndax lañ ñu waxoon ba tax ñu jàpp Kadhafi bokkul ak dara du si dëgg nekk nañ ñu doon naax ma ne ko mi ngoog nag ci fekk na wees na AGT News. mën nga nekk te chaque jour ñu nax sa maam ba pare di la dellu di la naxaat toujours jëmale ba kaña. il faut que ça s'arrête il faut que ça cesse. il faut que ça cesse dañu war a am suñu autonomie lépp nag sur tous les plans.